Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na ma sëriñ bi mu ñibbisee Gabon bàyyi ko ci géej gi dëkk boobu ma leen doon wax muy Daarul Manaan nga xamante ni 1900 la ko borom Daaru Muxti sañc ci leetar boobee nga xamante ni ci la ko sëriñ bi joxe woon ndigal te Abdoulaye Ndour indi woon leetar ba Abdoulaye Ndour ba muy dellu Gabon kaamil bi sëñ Modou Moustapha njëkk a bind moom la ko borom Daaru Muxti jox ak ay addiyaam mu yóbbaaleel ko sëriñ bi Gabon sëñ Moussa Ka ma ngay wax ca jësaw sakkoru géej gi ba Abdoulaye di dellu min Conakry maam Thierno jox koy addiyaam ak a bari booleeg mbindum taawam ba am di Moustapha Cheikh Bamba yor ko muuñ ni Thierno xat wafa Cheikh Abdou Khoudous nee na bi mu ñibbisee borom Daaru Muxti génne godaar yi kaake yi mooy li tubaab di wax bagage maal yi nga xamante ni mooy gaal yi mu di ko génne sëñ Abdou Khoudous nee na suukar desitu suukar ak warga boo xamante ni sëñ bee ko doon jëfandikoo mu des mu bàyyi ko fi ak xalima yoo xamante ni sëñ bee ko sëppoon ci biir daaji na ma ko bàyyee woon moo tax sax gaa yi léegi dañ koy yokk naan sëñ bi dafa bàyyee woon borom Daaru Muxti warga juróom-ñaari at ba sëñ bi ñëwee warga wa na mu tànge woon seddu déedéet du warga wu ñu xim de desiti warga ak suukar la ba mu koy jox sëñ bi ni ko man de Ceerno damaa xamut lii ak maandu la wala dangaa am ci loo jàpp ndax sëriñ bi bu fi bàyyee desu warga ak suukar borom Daaru Muxti waroon na ko mën a jëfandikoo waaye jotu ca ndigal moo tax foofee ko sëñ bi bàyyi woon noonu la ko waggare ba bi sëñ bi ñëwee mu delloowaat ko sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ni ko waaw Ceerno ndax bu fekkoon te ni yaa dem bàyyi ma fi dinaa ko man ni nga ko mane loolu aw tagg la ndax borom daaru bu ko manee sëriñ Tuuba moo tax mu man ko kon bu ko nee ndax bu fekkoon yaa demoon ma des fi dinaa ko mane nii ahankay dana ko man ndax bu ko Ceerno manee sëriñ Tuuba tax waaye won ko ni ko li la waroon sama gannaaw lépp def nga ko ndax ñu matoon na jàngal na leen ñu matoon na yar na leen te it dañuy wax gannaaw tukkib géej gi waaye du tukkib géej gi rek ndax sëñ bi def na Gabon bu dee ci at yi jullit yi juróom-ñaari at juróomi weer ak ñaar fukki fan ak juróom muy le 10 août 1895 bi mu tàggoog borom Daaru Muxti ca Mbakke Bari ba ci fukki fan ak juróom ci aw baraxlu muy bis bi ñuy waaj a màggal Daarul Muxti waaye taxawaay bi nga xamante ni bi taxaw na ko ci diir boobu ba sëriñ bi ñibbisi sëriñ bi mu ñibbisee ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñett la def ak borom Daarul Muxti ak njaboot gi Daarul Manaan ndax Daarul Manaan ginnaaw ngaru Daaru Salaam ga ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak ñett le 26 janvier 1903 la sëriñ bi ñëw Daarul Manaan fekk fa borom daaru mu nekk fa ak moom bu julli jotee borom Daaru Muxti mooy liqaam sëriñ bi mooy jiite ci jàkka jee nga xamante ni fa la tëdd sëñ Abdourahman Mbacké moom borom Daarul Muxti mi nga xamante ni moo yeesalaat Daarul Manaan en 1944 te taawam bi ko wutu woon di sëñ Modou ba mu fekkee waajuram ñu uufal ko kon sëriñ bi def na ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñett Daarul Manaan ci le 13 juin 1903 la génn dem gànnaar ba mu demee gànnaar itam borom Daaru Muxti dem na fekk ko fa defal ko fa ay tànt ay xayma doog a dellu siwaat yoraat njaboot gi Daarul Manaan ba ni sëriñ bi bàyyi ko gànnaar ñëw Ceyeen Jolof kon daal borom Daaru Muxti juróom-benn fukki at ak ñaar yi nga xamante ni moom la def ak sëriñ bi muy atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom ba ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar de 1865 bi mu feeñee ba 1927 bi mu gisatul sëriñ bi taxawaay ba mu amoon ca ba sëriñ bi tukkee bàyyi ko njaboot gi
bi sëriñ bi ñibbisee itam dem gànnaar taxawaay boobu la amoon. mu ñëw Jolof mu am taxawaay boobu, mu ñëw Njaareem fukki at ak juróom mu am taxawaay boobu. moom sëriñ bi lay xëyal, moom lay gontal. damay dégg ay waxtaankat yi wax naan borom Daaru Muxti daawul natt asaka, te loolu di njuumte lu rëy boo ko leeralut, ndax jullit bu dul natt asaka, ndax asaka mooy ñetteelu ponkub lislaam, ab jullit da ko war di def. kon bu ñu nee borom daaru daawul natt asaka dañ ko war a leeral. borom Daaru Muxti li mu nekk ak sëriñ Tuubaa daawul natt asaka, ndax amul woon lu mu natt asaka. li muy liggéey ab taalibe la, jëwriñ bu nekk ci tool, bu liggéey ba liggéey bi sont mu ñëw jébbal ko borom liggéey bi. fi ñu toll daaray tarbiya yi bu ñu béyee tey boo demee sëñ Cheikh Salih mbéyam mu rëy mii bu béyee ba noppi, bu taalibe yi jébbalee seenub liggéey day jël asaka ja nag jox leen, ñoom moom la ñuy dem xottee ay sëriñ yu ñu sol. borom Daaru Muxti noonu la doon doxalee ak sëriñ Touba, ndax Daarul Manaan gi dégg nga sëñ Musaa Ka mu ni boobee la béy fa fettoo yetti dàgga jox ko sëriñ Touba ma kër gay jàkka, dàggay sëriñ Abibu Balla Gajaga Bamba ko jox maam Cerno def ko asaka. maam Cerno moo béy sàq yi dàgga yi ñëw jox ko sëriñ Touba. bu fekkonte ni moo ko moom kon sëñ bi du jëlaat asaka ja delloo ko waaye ba mu ko joxee dàggay sëriñ Abibu Balla Gajaga moom la sëñ bi jox jël muy asaka ji mu jox ko borom Daaru Muxti mu di ko dundee. kon li mu nekk ak sëriñ Touba la daawul natt asaka, musta dox itam benn jéegu ngir boppam. keroog bi nga xamante ni sëñ bi ñibbisi la Touba mu nekk Njaareem di ko toppatoo ba lépp sont, te ba muy tàggatoo mu wax ni dootuma wax kenn asalaamaaleykum de, waaleykum salaam rek laa deeti wax. ndax keroog bi nga xamante ni bii lépp noppi na, njaboot gépp dajaloo, sëñ Modou Moussa bi nga xamante ni ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet 1927 ci le conseil famille bi daje, tubaab bi le gouverneur garde ni borom Daaru Muxti kan mooy wuutu sëriñ Touba, ndax ñoom tubaab bi jàppoon nañ ni borom daaru mooy wuutu sëñ Touba. borom Daaru Muxti ni ko Modou Moustapha mi moo koy wuutu. waaye ba ñu dajee sëñ Issa Diène borom Diène ak Lagan am li tubaab di wax rôle bu rëy bu mu joué ci màggalug daaru gi, ndax moom la sëriñ bi yónni woon mu bàyyi ko Ndar ñëw woo si borom Daarul Manaan. sëriñ bi gisee ak moom ci fukki fan ak juróom ci aw baraxlu sëñ Fallu joxe ndigal ni nañ ko màggal bis boobu. sëñ Issa Diène dafa jóg mbooloo mépp di ko déglu mu ni leen sëriñ Touba de bi mu fiy nekk moo kàllafoon, moo doon koo xamante ni ku mu soxla daf lay woo nga ñëw fekk si ko, moo doon koo xam ni ku ko soxla da ngay jóg dem fekki ko. tey jii nag sëriñ bi nekkatul, Ceerno mii moo kàllaf. bis ni tey Ceerno mooy jëmmu joj, ku mu soxla dafa lay woo nga fekk si ko, ku ko soxla da ngay dem fekk si ko, waaye moom dootu fekki kenn. bi mu ñëwee Daaru Muxti soxla sa mu njëkk am takk aw fas ngir dem doxi soxla sa, daf ni leen bis ni tey de laa mas a takk aw fas ngir doxi sama soxla. ba ma feeñee jamono ba léegi de saa bu ma masee takk aw fas soxla sëriñ Touba laa mas a doxi, tey laa mas a takk aw fas ngir doxi sama soxla. kon borom daaru ni mu nekkoon muy tubaab di wax comportement bi mu amoon bi sëñ bi tukkee, moom dafa bokkul ak sama classe gi nga xamante ni bu sëriñ bi teewee dañuy gisal li gars yi wax naan diw day sóob, bu sëñ bi toogee ngay wane ak Pastef ak yooyu, te boo ko gisatul wàññi Pastef ba. borom daaru moom fu sëñ bi teew ak fu sëriñ bi teewul moom la yemale woon.